وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy suivre ci suñu seen YouTube bi di Moubarakane TV di nekk di seen bu am solo di jàllale bépp information boo xamante ni aju na ci daara ji waaye di jàllale itam yeneen information yi nga xamante ni am na solo bàyyi ko ci yeneen i gox yu fasantikoo ci biir réew mi ak ci bitim réew. tey moo nekk suñu ñaareelu leçon ci cours anglais suñu leçon tey bi nag dafa ñëw tënku ci dialogue mooy li ñuy tuddee xiwaar en arabe wala conversation en français. dialogue bi nag ci olof bu ñu waxee dialogue moom mooy laaj ak tontu buy dox ci diggante ñaari nit wala diggante kenn nit ak i mbooloo bi nag mu ngi dox ci diggante jàngalekat ak ñi muy jàngal ci la dox ci noonu itam dialogue bi traduire nañ ko ci arab na des nañ ko dégg nag di ci jéggalu bu baax a baax kon mun nañu ñëw ñi tàmbali leçon bi. donc leçon bi comme niñ ko waxee mu ngi nekk benn dialogue boo xamante ni mu ngi aju ci jàngalekat bi ak ñi muy jàngal muy leçon bu am solo te neex a comprendre ndax traduire nañ ko ci arab doonte suñu arab fasawut kon mun nañu tàmbali leçon bi. fu mu dalee moom mooy teacher moom mooy jàngalekat teacher léegi jàngalekat bi lan la wax dafa ne good morning class, my name is Musa. mooy asalaamualeykum yéen waa classe bi man maa ngi tudd Musa. good morning class, my name is Musa. bam pare moom itam moo wax mu ne what is your name, what is your name, what is your name. loolu moom mooy yow naka nga tudd, yow naka nga tudd. what is your name. léegi bi mu laajtee élève bi student moom mooy élève moom mooy kiy jàng moom moo tudd student bi moo ne ko my name is Mamadou, my name is Mamadou. man maa ngi tudd Mamadou, my name is Mamadou. léegi bi mu ko tontoo ba pare teacher bi ne ko teacher toujours buñ ko waxee moom mooy kiy jàngale ba pare moom moo waxaat what is her name, what is her name. ku jigéen ki moom nan la tudd, ku jigéen ki nan la tudd. student léegi ki ñuy jàngal moom mooy tontu mooy student moom moo ko tontu na ko her name is Fanta, her name is Fanta.
moom ku jigéen ki mu ngi tudd Fanta. moom ku jigéen ki mu ngi tudd Fanta. Her name is Fanta. léegi teacher bi ñëwaat wax what is his name. what is his name. ku góor ki moom nu mu tudd. ku góor ki naka la tudd. student bi ne ko his name is Maktar. his name is Maktar. moom mu ngi tudd Maktar. moom mu ngi tudd Maktar. teacher bi ne ko how old are you. how old are you. yow ñaata at nga am yow Mamadou yow ñaata at nga am. Mamadou na ko I am 7 years old. I am 7 years old. man maa ngi am juróom-ñaari at. man maa ngi am juróom-ñaari at. léegi teacher bi dellu waxaat ne and you Maxtar. yow itam Maxtar ñaata at nga am. and you Maxtar yow itam ñaata at nga am. Maxtar ne ko me I am 15 years old. me I am 15 years old. man maa ngi am fukki at ak juróom. man maa ngi am fukki at ak juróom. teacher ki jàngale dellu waxaat good. mun na tekki shukran comme jërëjëf. teacher bi dellu waxaat hello sister how old are you. hello sister how old are you. yow sister bi yow ñaata at nga am. sister bi mooy comme yow sama sœur bu jigéen maam yow sama sœur moom mooy jigéen. yow sama sœur bi ñaata at nga am. léegi xale bi jigéen bi ne ko I am 10 years old. I am 10 years old. man maa ngi am fukki at. man maa ngi am fukki at. léegi teacher bi ne okay goodbye and nice to meet you later. okay goodbye and nice to meet you later. teacher bi ne jërë ngeen jëf kontaan naa ci daje gi ma daje ak yéen ba beneen yoon. jërë ngeen jëf kontaan naa ci daje gi ma daje ak yéen ba beneen yoon. students mooy bi am s bi ci mujjanteel bi mooy ñoom ñëpp ñoo wax teacher bi ne okay thank you sir. okay thank you sir. jërëjëf sang bi. jërëjëf sang bi. kon mun nañ ko lire normal. teacher good morning class my name is Musa. teacher good morning class my name is Musa. teacher what is your name. what is your name. student my name is Mamadou. student my name is Mamadou. teacher what is her name. teacher
What is her name? Student. Her name is Fanta. Student. Her name is Fanta. Teacher. What is his name? Teacher. What is his name? Student. His name's Maktar. Student. His name's Maktar. Teacher. How old are you? Teacher. How old are you? Mamadou. Student. I'm 7 years old. Student. I'm 7 years old. Teacher. And you, Maktar? Teacher. And you, Maktar? Student. Me, I am 15 years old. Student. Me, I am 15 years old. Teacher. Good. Good. Teacher. Hello, sister. How old are you? Teacher. Hello, sister. How old are you? Student. I'm 10 years old. I'm 10 years old. Mun nga wax I am 10 years old, mais mun nga wax itam I'm 10 years old. I'm 10 years old. Teacher. Okay. Goodbye and nice to meet you later. Teacher. Okay. Goodbye and nice to meet you later. Student. Okay. Thank you, sir. Okay. Thank you, sir. kon lii moo nekkoon suñu leçon tey bi di leen dig daje ba beneen yoon incha allah ñi ñëw ak yéen ci suñu troisième leçon bi jërë ngeen jëf.